asalaamaaleykum mbokk yi asalaamaaleykum ginnaaw bu ñu sante yàlla julli si yonentam bu tedd bi sallallahu alayhi wasallam ñu ngi leen di nuyu leen ñaanal jàmm di ñaan yàlla dolli dal dolli jàmm dolli wér si réew mi ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm kontaan lool nag kontaan lool ndax lu di daal xam naa ne kéemtaan la rek kéemtaan la ndax fi mu ñëwee la ndax mën naa ne daal li ma doon seet gis naa ko li ma doon wër gis naa ko te fi mu ñëwee nag moo doy waar parce que dafa ñëw démb si guddi nekk fukki fan ak juróom-ñett si weeru jumaada al ula di rakkaati gàmm 1446 doy na waat ndax xam nga 18 bi booy xool 9 la ba léegi 9 multiple 3 la moo ñetti yoon dal bu ñetti yoon moo lay jox 9 atum 1446 boo ko dar boo lay jox 6 multiple 3 la ba noppit ñëw si guddi le 21 3 la ba léegi muy 21 novembre muy alxames tey yéeme na loolu juróom-ñaar yi ma doon wër daal tubarkalla ñëw le 21 novembre 2024 soo ko darboo 4 la lay jox 4 bi boo ko boolee 3 yële day nekk 7 di juróom-ñaar yi ma doon wër biig si guddi la yàlla si kàttanam dogal ma jot si kon mën nañoo amat yaakaar si tawat faj tawat yi ndax la ma doon wër maa ngi ko doon wër si tawat yi doon ko wër si garab yi ñëw na nag démb kon day dellu sant yàlla rek waaye fu ko yàlla jaarale moo ma jaaxal si sama neuf bi fu la ko jaarale neuf bi tax tey ji Sénégal soppeeku fu la ko jaarale ñu am yaakaar rek man de xam naa ne day santati rek moo tax daal xam naa ne loolu di si jàpp daal te muy lu dëgër na si sax rek ndax ñoo di moom bu daggul dikk kon maa ngi dellu di ñaan ngeen ñaanal ñu aussi ba lépp luñ si yaakaar si wàllu faj ak indi saafara si jàngoro yi ñu am ko si am na ci yaakaar lool kon maa ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp di ñaan yàlla dolliwaat wér ak tawfeex si réew mi jërëjëf